Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo te jabal mi ngi daaru kenn la maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rëy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yonni la kersaaki teggin moo ko am te mat wala renel naam du xeeb du naw moo bari jom ñi me te ñoo ku sell la dara di yóbboo fi tam dara du tax mu ras ba dem wii taay du ñegg mu maam cer na jënn jëmm la aajo ju mat laa ko giseel diisoog ñoom war a giseel lu mu la digal def. ñu ngi la fekk fii ci chantier bi nga xam ne moom la sëriñ bi sant waa Daaru Manaan ca kaw ngeen nekk bokk ci maçon yi ko liggéey ñi yéen kàddu nga ci mën a sant fu liggéey bi toll. waaw liggéey fi mu nekk nii moom mu ngi avancé daal daa implanté nañu poto yi waaw commencé nañu tabax fondation bi waaw mu ngi dox daal wax dëgg yàlla gars yi jàmbaar lañ ñëpp a ngi ku mel ne sëñ Abdou Ndiaye Cheikh Mbodj maçon yëpp daal la ngi fi ku lim da ngay juum waaw wax dëgg yàlla ñëpp a ngi fi. bâtiment bi jàpp nga ne ñaata chambre moo nekk ci waaw nekk na 4 chambres bu nekk am na salle de bain am na salle bu mag tamit am na case escalier waaw te am na li mu am yëpp daal waaw. amu leen benn jafe-jafe ci ndox mi si déedéet amaguñu jafe-jafe matériel bi wax dëgg yàlla dara manqué gul ciment am na béton am na waaw lépp ngi fi daal. yaa ngi ànd ak waa Touba Point nag seen kàddu gi leen waaw di leen jaajëfal seen liggéey rafet na. gaynde yoon te biir di boom mu dàq leen tey jatti la dale bii bi ba jaxoo jàpp ngu daangul di baxaw mu naa murit bu leen taxaw dem leen bu daa de. ñu ngi nuyu mbokk yi nga xamante ne si ñu ngi teewlu ci Touba Point net di ñaanal suñu wasila Alaaji Maam Cerno Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér waaw ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Awa Balla bi ci liggéey bi feggoo ceeko suñu mag suñu jëwriñ Ahmadou Dieng moo wàcce kàddoom noonu léegi ñu ngi ci liggéey bi ñu daal gis nga ko nii comme li la jëwriñ ji wax rek ci lañ nekk nii waaw gis nga ko nii comme li mu la wax rek 4 chambres bu ci nekk am na salle bi am na salle case escalier man daal bâtiment bu mucc ayib la wax dëgg yàlla te it liggéey bi moom ku ko xool xam ne gaa yaa ngi koy liggéey wax dëgg yàlla jàmbaar lañ loolu moom. lay jaare ñu ngi lay joxaat wàccuwaay bu baax a baax di kontaan trop wax dëgg yàlla macha allah wax dëgg yàlla liggéey bi ni muy doxee waaw wax dëgg yàlla gaa yëpp ñëw nañu wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ñi nga xam ne ñëwuñu ñëpp kenn ku nekk am nga yéene ñëw wax dëgg yàlla waaw ni ñu ko commencé moom moo wax dëgg yàlla macha allah moom waaw ñu ngi siyaare sëñ Abdou Ndiaye ñoom ay maam Thierno Diom ñoom gaa yi Mbodj ñoom ñëpp wax dëgg yàlla Cheikh Badji liggéey bi Alaaji Maam Cerno waaw gaa yi ñu ngi ci wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax xam naa ne wax dëgg yàlla bërki démb rek wax dëgg kenn ku nekk li nga ci war a dugal yaa ngi ko ciy dugal moom kay li ñuy wax moom mooy naka maanaam wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo ne sur le terrain ñu gën a góorgóorlu rek ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw yi di ko yónnee ñoom ñoo ngi ko yónnee waaw wax dëgg yàlla macha allah wax dëgg yàlla benn jafe-jafe amu ci wax dëgg yàlla waaw wax dëgg yàlla gaa yëpp mobilisé woon nañu wax dëgg yàlla ñëw sur le terrain mun commencé liggéey bi si jàmm waaw di leen ziare bu baax rek di wax seen liggéey bi mu jëm kanam di leen ñaanal jàmm rek ca kaw ca kanam rek taw feex ak ay jir rek ñu ngi leen di ziare bu baax a baax jërëjëf subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin qaalahu rabbul arsi ahmadu su xabra. léegi mbokk yi yéen a ngi ànd ak Touba Point net ñëw fii ci liggéey bi nga xam ne Alaaji Maam Cerno Mbàkke moo ko jox waa Daaru Manaan ca kaw muy ab sas di wax mboolem koo xamante ne nii yaa ngi bokk ci Daaru Manaan ca kaw wala nga bëgg cee bokk liggéey bi leen sas tàmbali nañ ko ba ñu ngi ci fondation bi di benn bâtiment boo xamante ne nii suñ Maam Cerno mi ngi koy defal fii ci kër Sëriñ Cheikh Awa Balla gi ci Daaru Manaan ngeen ànd ci ak Touba Point net mboolem fi nga xam ne fi la liggéey bi toll lépp ñu fas yéene leen koo digtal kon bi ñuy tàmbali di rëdd bâtiment bi yaakaar ne jàllale woon nañ leen fii ci Touba Point net kon tey bu liggéey bi demee ba tàmbali yoon la Touba Point net ñu tegaat fi tànkam wal leen liggéey fi mu toll ndax murit bu nekk boo jaayantee jël sa dërëm di ko def ci yoonu bu baax doo ko rëccu kon nag fépp fooy dugal sa dërëm ñu la koy wan nga koy gis
njariñ la kon yow mi nga xam ne yaa bokk ci Touba Daaru Marnaan ca kaw wala nga am yéene bokk ci mboolem loo ci def ci ciment xaalis wala fer wala suuf dinañ la ko defal ci liggéey bii nga xam ne sëñ Maam Cerno moo ko sas waa Daaru Marnaan ca kaw njiit li nag di sëriñ Mouhidine Mbacke ñoo ngi ko gis moom it muy taxaw liggéey bi maçon yi dëkk bi itam ñëw nañ ànd ak taalibe yi ñëw taxaw liggéey bi ba nga xam ne amuñ ci benn jafe-jafe ndax dañuy jàpp bis ñoom ñëpp ñu jaayante ñëw ci jamono ji kon murit ndigal kon am jaayante gën a liggéeyal sëriñ bi ngeen ànd ak touba.net fii ci Daaru Marnaan ki nekk ci caméra bi di Mamadou Diop Mbacke Kajoor di leen ñaanal kenn dal ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aboneel gaaw ba sare plus notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu ci